Le 9 décembre ci arène nationale Dioufy production ma woote ci combat xale combat jànk combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Guiro Seras muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec di drapeau bi ñëpp di xaar mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2 loolu mooy drapeau PDG Djibi Dia bébé garga di fa laaleeg Bib Diop ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di consortium national des prestataires de l'énergie Cheikh Bari di laaleeg Canabas Kirikou ak Boy Silla Viengolo ak Marley Junior l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye sóoraaleeg caatu Tunduba caatu Mbokkal ak Sita bu Refane jeunesse ak Boy Seydi entrée ba mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 bu dee loge 10 000 francs animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman ànd ak Harmonia ànd ak Boisson King ànd ak Sapronet CNPE Senpass ak Microsen le 9 décembre ci arène nationale diggante Abou Ndiassé Guiro Seras ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll. Le 9 décembre ci arène nationale Dioufy production ma woote ci combat xale combat jànk combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Guiro Seras muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec di drapeau bi ñëpp di xaar mu ne ma caatu kayre dana fa laaleeg càndum 2 loolu mooy drapeau PDG Djibi Dia bébé garga di fa laaleeg Bib Diop ñu ne loolu mooy drapeau CNPE di consortium national des prestataires de l'énergie Cheikh Bari di laaleeg Canabas Kirikou ak Boy Silla Viengolo ak Marley Junior l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye sóoraaleeg caatu Tunduba caatu Mbokkal ak Sita bu Refane jeunesse ak Boy Seydi entrée ba mu ne supporter 2000 francs amateur 5000 bu dee loge 10 000 francs animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman ànd ak Harmonia ànd ak Boisson King ànd ak Sapronet CNPE Senpass ak Microsen le 9 décembre ci arène nationale diggante Abou Ndiassé Guiro Seras ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll. mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp nii kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëmal xaareel aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñi ci ab féeti ginnaaw yàlla leen suñu borom génne bañ jël saar suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee nee nañ leen fépp actualité lamb nekk dinañ fa dugg waxtaanee ko waaye ku ne xam na ni Baba Diaw borom Thiam production moo wootee le 25 décembre fële ci arène nationale journée de gala bu neex di dox ci ay champion yu bëri yaakaar naa war nañ fa daje Sokk Jackson waaye combat bi nga xamante ni moom la amateur yëpp di xaar war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Bébé Saloum ak Serigne Ndiaye numéro 2 bu Fass looloo waral ñu ñëw tey fii seet si ki nga xamante ni mooy Bébé Saloum fas yéene waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak moom ci carrière am waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy réew mi duñ def lu dul jox ko mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Bébé nuyu nañ la ziar. waaw Naar maa ngi lay fay ginnaaw bu mu ne onsu billah bismillah inna waliwu yàlla onsu billah bismillah inna waliwu yàlla onsu billah bismillah inna waliwu yàlla jërëjëfe Serigne Touba jaraw lakke maam Cheikh Rafal Serigne Abdoul Karim Mbacke yàlla na fi yàgg te wér maa ngi nuyu Serigne Mountakha Al Basir di nuyu njabootu Baye Fall gépp di nuyu sama mbokk diine yi waa Medina Baye maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Tivaouane waa Thiénaba waa Laayeen ñëpp daal parce que man dama polyvalent yàlla dafa dogal fépp laa bokk donte ab murit laa it biir Medina laa juddoo di doomu Kaolack moo tax faaw ma nuyu ñëpp rek bu ma jógee foofu jàll ci hôpitaux yi képp ko fa am tawat yàlla na la ko sama borom fajal ma bara si goo fa dugg ci campéno yi ñaanal yàlla ñëpp caabi féete ginnaaw yàlla woyofal ko si ñoom lool bañ jàllawaat ci ñoom di sant sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah am na solo Bébé yaakaar naa yaa ngi ci wàccaay sa diggante ki nga xamante ni mooy Serigne Ndiaye Bébé fu mu toll ci wàccaay. waaw ñu ngi ci de ñu ngi ciy waaj rek comme niñ daan waajee yeneen combat yëpp rek wax dëgg yàlla ànd ak suñuy mbokk ak suñuy xarit waaw ci loolu laa nekk wax dëgg yàlla. macha allah mais ñu gis keroog yéen ñaar macha allah seen face to face Bébé ñëw wane beneen xar kanam boo xamante ni yaakaar naa ni ñu bëri xamuñu ko woon ci moom Bébé ñëw wane fulla wane fayda wane li nga xamante ni mel ni bëggut a wax ak sax Serigne Ndiaye wax ju bari keroog Bébé ni mu ñëwee. waaw Serigne Ndiaye waruma wax ak moom wax ju bari kon ñaari promo lay doon donte jàmbaar la xuus na ba egsi man maa ko may chance may ko chance ba pare di ko dolli ay chance ci ay kàddu ah wax dëgg yàlla day mujj bëri quoi moo tax wax ji doon lu tuuti rek li tax ma wax sax moo ni moo mu tuddee Cheikh Taalif ma xamal ko ni ko doomu wolof laa di doomu Saalum pire su ma déggee wolof war na ndax xandoor bu demee ci war wàcc na loolu waroon sax kàddu yi xaw a jóg waaye maa moom séquñ wax ju bëri ndax mooy gone moom lay bàyyee muy wax ndax nee na comme mooy
il est mieux casé bien casé je taag sa koñ sa gañ dañ koy bàyyee loolu ñun noo casé yi ñu bàyyee ko loolu ba bis ba ñu nangu casam dugg ci tëdd incha allah. macha allah mais la ma tax choix bi nekk Serigne Ndiaye yaa choisir bëreeg Serigne Ndiaye wala nu mu demee. ci sama àdduna bëgguma dara lu yomb ci sama àdduna man maa dul mbër mu bëgg ñu tappaleel maw yoon déedéet bu doon loolu la neex ni ko ñëpp di defee xamee naa ko noonu boo yi gën a dangereux laay bëreel man combat histoire rek laay bëree combat yu métti rek combat gladiateur rek laay bëree dama fi doon dëkk Tapha Tine di dëkk Bombardier nanguñ maa may suma sens wala kon mayeguñ ma ko benn booy fël ñëpp nee nañ am nañ ci moom yaakaar am naa droit buñ ma doxee sama combat moom ma may ko sens bëree ak moom te jàmbaar la def na différence wax dëgg yàlla. mais Serigne Ndiaye gars yu bëri na bëre bi ci moom day mbapat Serigne Ndiaye day xeex écurie bu mu nekk ku ne xam ne écurie bu mag la Tafa Gueye war kaa ëmb indi ko ak ñi nga xamante ni ñooy waa Fass loolu lan lay def ci Bébé Saloum. écurie du mag mbër mooy mag ndax Fass bu ñu waxee ñu ne mooy écurie bu mag te amagul roi des arènes mosu koo am kon écurie du mag mbër mooy mag loolu gëwuma ko man te compté wu ma ko quoi. li ma gëm te compté ko daal mooy mosuma wane yaafus mosuma wane baadoola mosuma wane ñàkk fayda te Serigne Ndiaye du mooy tax ma wane ko. macha allah incha allah mais ñu gis ni combat bi am na fu ko Bébé teg combat bi la moo tax Bébé teg ko foo xamante ni yaakaar naa ni bokk na ci combat yi mu gën a fonk ci carrière am. waaw dama yàgg natt bëgg a teggi nat te nag wax dëgg yàlla boo daanee tanoor mel ni Serigne Ndiaye nga xam ne avance am fu ne lay dugg duñ ko jël da ngay bokk ci làmb ku la woo bokk nga ci ku la woowul bokk nga ci ndax làmb dafa am ku moom am nday ak ku moom amul nday ndax su ma demee bay bëreeg Serigne Ndiaye looloo ko waral daa am nday te aw ma nday man jërimu làmb laa aw ma jàppale aw ma dara aw ma fi nday aw ma fi dara pare ñeme dëgg nag te jëmmi sa borom ji rek tax ndax man lu yàlla def neex na ma yàlla bu defee safaat neex na ma bu defee lu neex na ma man lu yàlla di dogal rek ci sama jëmm ji neex na ma moo waral dëgg duma guddeel te fu dëgg nekk donte boo amul reer fa laay fanaan man ñu gis Bébé jóge ci digganteem ak nga xamante ni mooy Baye Mandione mu nekk combat boo xamante ni combat baat la ak tontu Baye Mandione attaqué Bébé def li muy def daan ko mun nañoo xaar sa diggante ak Serigne Ndiaye lu mel noonu combat bu gaaw. yéen ñi yor média de bu ma sañoon sama combat ak Baye Mandione kenn dootu ko wax te bu ngeen ko mënee supprimer ngeen supprimer ma ko ndax kenn duma ci laaj ba ma wax ndax Baye Mandione suma grand la suma xarit la nit ku baax la nit ku bëri valeur la nit ku mën a sonn ci doomu aadama la li ma waxoon lay waxaat làmb ji booy wër wàlliwu ci mbër yi bul ma jàppal ñi toog di tari alxuraan di ak yooyu déedéet jàppal ma Baye Mandione barke alxuraanu karim biir wàlliwu la ndax nag kuy dund nit koo gis jéem ci moom mbaax te séentuwoo ci retour ci Baye Mandione laa ko gis ci moom laa gisul ki ñaan guy gont ci moom waxuma la ak ñu defe ni fa la xëyee ma koy ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat lim bàyyi làmb yàlla na ko yàlla teralal boppam autorité yi woote nag di décoration ci kenn dong la yeeyoo muy Baye Mandione ndax nag daa toll ci digg làmb bàyyi làmb ndax ngor ngir am na lool mënu ko kon kooku yeeyoo na président sax recevoir ko décoré ko ñii jàppale waate yeneen mbër yi nga xam ne ñu ngi fay ko ay centaine de millions yella nañu woo Baye Mandione décoré ko ndax Baye Mandione yelloon na ngërëm ngir mbër yi ñi ci mel woon na ñoom man day maa ngi roy ci Baye Mandione ngir baax man baax rek laay wër waruma alal waruma dara parce que alal nu neex waaye mun na ko ne amee chaque jour nga gis ndabul jaam gore tax doo ci lekk moom nag daa gore moom Baye Mandione ñu dajee ci ruq yu bu doy waar mu boot ma ci wan ma ni ma mooy suma mag tette ma ba teg ma ci yoon quoi kon kooku du ma def lu dul ne ci ginnaawam doon soldaaram doon rakam doon xaritam doon nit ku koy waxal lu baax ngir jaam ñi dégg ko doonte bëgg ko Baye Mandione yàlla na la yàlla defal jàmm yow ak sa soxna ak say doom yàlla na leen yàlla defal jàmm borom xol bu rafet ni yow yombul mu am surtout muy mbër buñ nee mbër bon na rek buñ gisee Baye Mandione war nañ koo weddi wax dëgg yàlla. mais benn seen relation yéen ñaar avant seen combat la wala après combat bi. après combat bi la. après combat bi laa dund ak moom loo xamante ni si dund naa ak nit ay ati at dund ko man defal naa nit lu ne te dund ko ak man moom nag ci après combat bi lekk juste la ñu am lu nu lié sans borom dogal ci àdduna non lu mu nekkati bu ngeen gëstoo di ngeen ma ci gis ci lu ma nekkati bu ngeen gëstoo di ngeen ko gis ndax def naa ko mat ndax magee na ko sëkk man wëruma mag ju am alal man mag ju baax laay wër ngir damaa bëgg a baax ndax baax yombut waaw. lii nga wax yaakaar naa dañ koy dëggal ndax nekkul yaay première mbër bi ko wax ndigal dégg nañ mu wax lu mel ni ci Baye Mandione kon yaakaar naa Baye Mandione mbaaxam fu ko natt weesu na ko.
non Baye Mandione yàlla na ko yàlla fal cat daal laa koy ñaanal. yàlla na ko yàlla lafal cat. autorités yi maa ngi leen di dëkk loxo di leen wax ngeen jàppale Baye Mandione. ngeen woo ko décorer ko kooku yeyoon na décoration. ndax caalitul jaayul ngoram. defut lenn quoi. taalibe maam limaamu boobu. jàmbaaru maam limaamu boobu. non jaam ñi war nañ ko woo décorer ko mbëri war nañ roy ci moom ci jikko ju rafet. waaw. dégg nañ léegi sa biir kàddu nga ne fi nga nekk ci làmb du sa place. Tonnerre yi ci kaw nga war a bëreel ndax yaakaar naa dëgg la ndax def nga 24 combats 24 combats yaakaar naa néew na ay mbër yu ko def mais retardu Bébé Saloum ci làmb lan la ak li mu def ci làmb. yàlla sama borom. ak ñeme dëgg jaam ñi berma ndax nag jaam ñi dañuy bëre mooy bëre. dañuy fecc mu neex ma fecc mu neex. dañuy mobiliser damay mobiliser bu dee communication gisuma ko ma ko fi taneel ci mbër yi. donte mënumaa wax nag xaw naa tanee wax. kon lan mooy problème bi te insolent wu ma arrogant wu ma man du ma saaga kenn du ma wax kenn lenn. li ma waxoon tuuma alalu gor la lu ma waay tuumal nangu naa ko nattu alalu jut la lu ñëw mu muñee ko yàlla loolu laay dund ba tey moo tax lii yàlla def ci sama carrière neex na ma trop. parce que ñaaw dee rafet dee da koo gën. waaw ginnaaw boo ñaawee dee boo rafetee dee rafet doo ko dee da koy gën. macha allah waaw am na solo mais Bébé lan la jàpp ni moo sooxeel li nga xamante ni mooy carrière CNG bi la ci promoteur yi la wala ci adversaire yi mu bëgg a bëreel la wala lan la. mun naa am ci secteur bi ma nekkee la. mun naa am ci promoteur yi la. mun naa am ci CNG la. waaye ñun ñett ñëpp muy man muy CNG muy promoteur bi ñun ñett ñëpp defuñ dara parce que lu ñu wax mbaa ñu def ko mu antu yàlla la neex yàlla la soob rek. parce que bu ma defee carrière bu riis bi ma def ba pare am possibilité nag mën a tukki. am naa possibilité mën a tukki de. mais defuma ko ndax damay jàmbaar joo xam ne lu ma wax nar naa ko. bu ma demee ba xam ne nag sans borom dogalul loolu ma doog a jéem leneen. amuñ jàppale nag comme ñi ko ñeneen ñi amee. man Bébé Saloum bokk naa ci mbër yi gën a néew jàppale. xam nga lan mooy waral loolu écrit yi ñu leen di jëndal ay lu ne di leen defal lu ne man sama lépp maa koy def. c'est rare nga gis ku ma jàppale. ku naan daf may jàppale bañ jàppale bu jar jàppale. wax dëgg yàlla Pape Modou Fall directeur de l'emploi la. kooku suma mag la suma lépp la. waxuma la sax ka jàppale. mais leçon morale bi mu lay dégager dafa garaaw loolu. mais xam naa ñu bare. man Kaolack gi ma dëkk rek moo autorité yi nekkoon foofu jàppale faalewu ma benn mbër. mais tey nga jàppale ma doo ci forcer nit. amaana nag léeg-léeg nit ñëw ci nopp nit wax ci nit dara. ba tax nga xeeb kooku mbaa boo toog sax nekk ak moom te araam ne koy naan sàngara na ko soo wujju di sëlëm doo set. jàmm bu xeebu laa rek di taal bi sëñ Abdou Karim Mbacke lu yàlla def neex na ma. wallaahi azim waaye guddi buy bukki for bëy. macha allah guddi. bukki for bëy. macha allah guddi bukki for bëy mais adversaire bi nga am ñu ñëwaat ci combat bi adversaire bi nga am xam nga ko. non. xamoo Serigne Ndiaye. non. ku nekk Fass gi. non. seetaanoo ay combat am. non. ah lii moom lii na ngay amee adversaire Bébé Saloum te doo ko seetaan doo xam ay qualité yu ne ci moom. non xaw ma ci moom dara lu dul champion la. yaakaaru Fass la. il a bien casé. Moustapha Gueye di baayam di mu yeewoo biir këram. Abbas Ndoye di président am. waa Fass ëmb ko. loolu laa xam ci moom mais benn leneen lu may xam man mbër soxla maa xam lu mu am. ci qualité. billaahi wallaahi watallaahi du ma bëre ba teg la kasetu mbër seetaan ko. doo def loolu. man bokkuma ci mbër yooyu. macha allah mais nan nga gisee sa adversaire keroog ba ngeen gisante. ndaanaan la champion la te làmb da ko woo. nee na waaw dafa wax lu am solo nag dani làmb da koo yaakaar daane ci yoonam. waaw dama koy daan ba ko mu jaar ci yoonam kon ne rek. da nga koy daan ba ko mu jàll ci yoonam kon ne rek. mais état de forme bi mu indi keroog. macha allah yàlla nga ko yàlla defal jàmm lafal ko cet bu ko dara gaar. bu ma dara gaar ba bis ba ñu jëflante. waaye en tout cas bu ñu jëflantee ba pare dina xam ne lim jàpp ak ay wuuteeg li war a am. parce que tey bu ma duggee sama biir néeg bu ma nit fëggee dama naan kooku. koo xamul ku nekk sa ginnaaw buntu néeg bi mu lay fëggee xamoo ko ba nga naan koy laajte ku mu doon boo xamee li xew suba man da ngaa yeb yàlla. li xew suba xaw ma ko. jàmm bu xeebu laa waaye gëm naa ni damay daan ñaan naa ko yàlla sama borom loolu laa gëm. du ma fa wane yaa fuus du ma fa wane njàmbaar du ma fa wane leneen lu dul njàmbaar. njàmbaar lañ xam ci man fulla ak jom lañ xam dañ naan ma bu may daanu la ma dul arrière moo tax xaw ma arrièreal góor xaw ma ko. bëgg naa ko sax nag waaye mënu ma ko. bëgg naa arrièreal góor mais mënu ma ko. mais est-ce que pare saa itam làmb du laaj loolu stratégie nga arrière ba am pexe daan. waaw. loolu est-ce que bokkul ci liy yàq ay làmb Bébé Saloum tam. mun na ne waaye nag Bébé daka daan def di daan bu ko defee daanu day jàpp ni ñoom daanoon gënu leen rek. waaw. macha allah ban combat la lay fàttali ci sa carrière.
combat bi Garga Mbossé da la ma joxaat ndax ñëpp dañ ñëwoon damay rey te làmb yow mi may introduire sax da ngaa gëm ni Serigne Ndiaye damay daan. man mi waaw. macha allah. am na làmb rek nekk ci làmb boo dul naafeq mbala ngay waxte yàlla tax wala xamoo qualité Bébé Saloum dëgg. wallaay wala exemple bu ñu la joxee parier doo teg ci Bébé Saloum. léegi nag loolooy valeur ba xam nga tey dama contre mbër mi war a bëreeg mbër. di ko xas wala mu koy tuutal wala mu koy doye dal. boo ko daanee daanoo ko ku mat. ndax yaa ko manqueel ci say wax. kon boo ko daanee amul looy waxati ci moom. champion la. ndaanaan la def ay preuve am. waa Fass war koo ngëm ëmb indi ko. kon boo ko daanee waa Fass nga ne tama waa Fass nag dama leen a miin a daan de. da nga leen a miin a daan. ah waaw bi mooy sa ñaata yoon ngay dugg Fass. bari na est-ce que mën naa ko compter. ban ndam nga fa am bu la gën a neex ci sa ndam yi. man benn ndam neexaguma fi mu toll nii. nii. déedéet aw ma benn ndam bu ma neex ci àll. est-ce que tam waa Fass le 25 du ñëwee mer ndax nii nga xamante ni def nga ko Fass. man de li ma doon neex ak li ma doon naqari romb na. li ma doon neex mooy dund ba am soxna am ci moom leer bu jigéen tuddee ko suma yaay mooy mbégte mi ma gën a neex dund naa ko. li ma gën a naqari dund naa ko mooy ndem France ñu ne ma sa yaay gaañu na. leneen lu ma dundati loolu topp sëñ Abdou Karim ak Makaarim rek man damay juum quoi man sëñ Bamba rek laa gëm. Sèye rek ama doy. Makaarim rek laay dund. lu ñëw doy na. macha allah am na solo mais tey Bébé bu doon wax li ñu war a xam li nga xamante ni war nañ ko changer ci làmb loo xamante ni bokkul ci liy doxal làmb lan la. xam nga damaa jëm ci bis. am bis yu romb. waa CNG def ci ay penalty yu rëy. mais moment bi du moment wax. moment bi li ma war a wax ci lu bokkaat ci làmb daa bëri te ñeme naa ko sañ naa ko mais damaa ne ci bis. te ku ñuy sarax ngay war a dootal a génne sarax. nan laay defee ba mucc ci bis bi ndax kuy tëru kuy teggee ko aay. moo ma gënal ka nekk di ci wax waaye li ma war a wax ci li bokk ci làmb ak ab bëri te ma sañ ko. waaw bëri na te sañ naa ko ndax njuum tey ci amaat ci diggante bi daa bëri trop. ndax gis nga. bëgg gan kum tax a dem ba ca marché ba jënd fa kër ku wàcc xam nga fa ngay jawalee. mbër yëpp ñun ñëpp benn lañ. gis nga yaawu jaal ak Modou Lo le roi des arènes ñoo tolloo lu ñuy jënd licence. waaw léegi lu tax yamale wuñ leen. lan moo tax kon bu Modou Lo ñëwee war a jënd licence 10 millions ba yaawu jaal jënd licence 100 fukki junni kon. mais ñoo bokk même lu ñuy jëndee licence lan moo tax mënuñ leen a yamale. loolu lu ñu war a wax la. lan moo tax dëmm rey la jaalale bi mënuñ ko rocc ci làmb non ndax feebaru Sénégal la. kon li ma ci war a wax daa bari. mais actuellement nii dañ maa yónni yàkkamte ma. moo tax mënu ma ne di yóbbante galgal ndax ubut làmb. di wax ci wax ju bari. looloo tax sax may daw gaa yi. ndax am na lu ma bëgg te àndut ak ay wax quoi. maa ngi wéet ak sama borom di ko ñaan. di am yaakaaru mu di ma ko may. yaa ngi dégg. ci loolu laa nekk mais pour wax li ma war a wax. non ku ma xam nag xam ma ci sañ wax te war koo wax te xam li may wax. ndax bala maa wax danaa xool wax ji ba seetantal ko. ndax wax bal la. tey sànnu tànk si tamit bu dalee ci miir day del si ci yow. kon da nga koy leer ba mu leer na génn na ci yow. boo koy sànnit mu doo ko sànni mais bu génn ci yow boo ko sànni ci yow la jëmaat. waaw am na solo lan lañ mën a xaar ci Bébé Saloum le 25 incha allah. di ñaan yàlla fekke ak tal. di wax sumay supporters yëpp nañu waaj. waa Kaolack ñu ngi waaj bu baax. pareil que Ndoura sama grand Ndoura Okas ak ak kii Maysa Ndiaye ñu ngi waaj bu baax. boo demee Mérina Baye Ndaw Baye Mor Sène Coxla Mbembe ñoom Sidi. ñoom Xaadim Marc Samb ñoom ñëpp a ngi waaj di waaj préparé booy sunu tonton Modou Buri nekk seen ginnaaw di leen jàppale. sama papa Pape Demba bi tey départ na di jàpp ci affaire yi te dina ci jàppal da nga jàppalewaat booy Kaolack gi ñu am ay billets. am ay t-shirt ak lépp pour ñëw Pape Demba bi tey di ko wax mention spéciale sunu papa jooju di gërëm madame bi tey soxnaam moom mi nga xamante ni si wax dëgg yàlla tëddee na njaxaanaay ba ko soxla Pape Demba bi tey mu yombalal la ko nga gis ko wax ko say aajo lëm ca man mu def ko te sama borom tax di leen bëggee ñoom di bëggee waa kër Maolana Cheikh Ibrahima di leen ñaan ci barke Baye ak baayam ñu ñaanal ma ndam ndax doomu Mérina laa waaw di wax sama supporters yi nekk Caaroy ni leen waaw ñoom ñi ngi ci te ñi ngi ci waaj bu baax a baax parce que ku ma xam-xam ni produit wu Caaroy laa donte Kaolack laa juddoo waa Caaroy lañ ma dénkoon màgg foofu xat moo ma indi Malika ma ñëwit waa Malika lalal ma tapis rouge ni ma jàllal nu mu la neexee macha allah kon maa ngi woo supporters yëpp di leen wax ñi leen le 25 ci kattanu yàlla gësame waan leen ko ca kaw na ngeen ko tàmm gësamee ma yëngal ci suuf ni ma ko miinee. macha allah mais Bébé Saloum nekk nit koo xam ne bu waxee gars yi dañ koy déglu loolu moo ko def ci moom.
loolu xëy na yàlla suñu borom la rek ndax yàlla bu roccee loxoom ci man doonatuma dara yàlla buur bi mooy def ci nit li ko neex li nekk ci man xaw ma ko man boo ma dékkul micro xaw ma lu may wax soo ma dékkee micro bu ma mënee wax ba ñu koy déglu dama koy sante yàlla suñu borom di ko gërëmee jaam ñi mën a xerewlu ba dégg li may wax ndax nag ki ko wax ku ne ki ko dégg ko mën a seede moo tax bu yàlla defee ci man tawféexu ma mën ko wax defal ñeneen ñi am fiyaax ñu mën koo dégg kon damay sant sama borom ci loolu du man de jaam bu xeebu laa rek li may wax du man sax yàlla suñu borom a ci jàpp bu jubee ba neex a dugg ci nopp Iblis ma gane si ba tax xëy na ma wax savaan maa ngi tuub bu fekkee wax naa benn kàddu guy sonal benn doomu aadama maa ngi koy tuub te koy jéggalu parce que kaay leen jàppale ma rek laa mën ndax wet gémmañu wàllu wet gi ko borom yaakaar dong la koy dëpp waaye tey ngeen jàppale ma far force aw dëgg yàlla sañu moo ko nag ndax nit doo ko mere ci alalam surtout boo xoolul ba xam lan nga ko defal jàmbaar nag amul ku ñu dimbalee am ndax da ngay laaj kii boo tourné keneen laaj la keneen kooku bu tourné keneen laaj ko ndax àdduna noonu la jox ko jolaatoo man bu ma jaxlee ba laaj nit kooku bu jaxlee am na ku muy laaj ka muy laaj bu jaxlee am na ku muy laaj kon nañ defalante te yàlla tax nañ jërëmante te yàlla tax ndax bu la yàlla dénkee wërsëgu panta kopp di ci sa wërsëg nga tubb ko ba mu jekk tëj def sa ronal li ci des boo ko sangoo du la tax a seet foo toogee ñu di la biiw nañ yërëmante surtout teraanga ji leen sa borom jox ginnaaw boo dee rëccu rëccu lu baax daa gën rëccu lu bon te li ngay defal nit te yàlla tax rek mooy lu baax ndax indaale wuñ dara ba tax ñu tudd liir bi duñ yóbbaale dara ba tax ñu tudd néew bi comme nag liir beeg néew bi moom diggante dund ak dee fàtte xaju fi kon nan delloo si xel yi te xam ne jaam bi jaam rek la ñun da ay jaam yu xeebu lañ rek lii may wax yàlla la soob rek jaam ñu mën ko dégg mais du ma ci dara waaw. tey boo amoon message booy lancer sa adversaire Serigne Ndiaye mu lay xool loo koy wax. di ko ñaanal jàmm ak fekkee tal ba bis ba yàlla may ma ndam ci kawam mais Serigne Ndiaye moom wax dëgg yàlla du ma ci focus quoi parce que nag mooy li ma la wax rek waruma bëreeg moom toppaat média yi di ko ci mayaat beneen promo bi moo ko njëkk a may mooy tanor bu mel ne bébé Saloum rek mosut a bëreeg qualité boobu loolu et puis tamit dafa def lu tax mu war ko jël quoi ndaanaan la champion la làmb woo na ko xam nga mu jël naa ko di ñaan yàlla ndam ci kawam noonu la demee. Assane mos na tëggal bébé Saloum. Assane Ndiaye. waaw. Assane Ndiaye mu si tëgg sama combat nit ku baax Assane Ndiaye maa ngi koy ñaanal tawféex Assane Ndiaye ak Kañ yi ci promoteur yi ñoom samay xarit lañ parce que dama jëflante ak ñoom sama borom dogal fa nag ñu seq ay couleur yu yaatu Kañ ji sama nit la sama couleur la ku bëgg Serigne Touba la PDG Kañ ji non mention spéciale maa ngi koy bëggee sa rakk sa bébé Saloum mi ngi lay bëggee di la wax Pigeon Love bëri nga yërmande mën nga sonn ci doomu aadama Kañ rek laa gis kuy woo nit ne ko ndax sa koñ amul ku feebar mu ñëw ma jàppale ko wallahi azim Kañ moo lay woo ni la ndax sa koñ amul ku feebar mu ñëw ma jàppale ko kooku yeyoo na ñu jox ko président yeyoo na ñu jox ko ministre yeyoo na ñu jox ko député yeyoo na état woo ko ba mu ñëw ñu jox ko poste parce que mi ngi employé nit ñi boole ko jëlaat ñaqam ci la mu nekkoon muy làmb di ko ci attribué kon Kañ yàlla na la yàlla defal jàmm Assane Ndiaye nag day suma mag ñaari côté tëgg na sama làmb di sama wëlëre am lu xewoon ma gis ko ci yëg ko ci bu baax a baax a baax di ko ñaanal moom tamit jàmbaar la gaynde la ci li mu nekk yàlla na ko ci yàlla defal jàmm bu baax a baax di woo nag autorités yi may bëgg ñu jàppale ma ku ci mel ni suma mag Mamadou Bara Gueye maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax di woo suma mag Demba Ka EDK Owel di ko ci woo bu baax a baax ba mu jàppale di gën a woo Pape Modou Fall donte ba mu jàppee ba léegi njàppam tojul saa yoo ko neexee kabar julli Pape Modou Fall maa ngi lay woo magu Pape Samba jooju noonu maa ngi koy woo bu baax a baax a baax magu Mamor borom njaare ma waaw di woo suma mag Mamadou Biagi xam nga bu baax a baax a baax di woo Souleymane di ko woo bu baax a baax a baax di woo autorités yi nekk sama secteur yëpp maa ngi leen di woo waaw di woo ku ci mel ni Baye Lay Fall Thiès di ko woo Serigne Mbuub di woo Ousmane Noël Dieng maa ngi ko ciy woo bu baax a baax di woo Makumba Diouf Seri Louis maa ngi leen ciy woo bu baax a baax di woo autorités yi nekk Kaolack yëpp Modou Ndiaye Rahma maa ngi koy woo suma yaay Mariama Sarr waa Kaolack kese buñ dugalee sama loxo ci man jarul keneen di jàpp te mbër mu ma jàppanteel defal la affaire mbër yi dañuy ëpp autorités yi ñu leen jàppale rek suñu autorité nag man moom damaa calme du ma forcer kenn ku ma jàppale fa la xam ne ku ma jàppalewul li ma yàlla jox mu néew mu bëri ma débrouiller ci dem bëri ji jërëjëf am na solo kontaan na. merci beaucoup. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi lii la leen indiloon tey ñu nag bébé Saloum dégg ngeen waxtaan bi am na solo li nga xamante ne noonu lay waajee digganteem ak adversaire am Serigne Ndiaye numéro 2 ak li nga xamante ni dund na ko ci làmb yaakaar naa ni ñu koy félicité bu baax moom it di ko remercier ci dalal bi nga xamante ni dalal nañu ko nga nekk ci làmb di wàcc ñu woo la nga dalal ñu loolu am nañ ci fierté bu baax a baax a baax bëgg nañ ci bu baax di ko remercier waat bu baax di gërëm ñëpp di siyaar ñëpp
di waxaat rek Kalidou Koulibaly PDG li ci réew mi TV borom la 25 borom la 5 incha allah yaakaar naa ne du yomb le 5 décembre Kalidou Koulibaly PDG may béggee sama caméraman bébé nga ne. waaw maa ngi ciy woo ministre des sports Lat Diop bu baax a baax di ko jaarale ci Omar Mbaye ak Khoudia jàmbaar Lat Diop jooju. di woo Basirou Ka di ko woo bu baax a baax ci combat bi. yaa ngi dégg maa ngi woo ñi ma war a jàppale ñëpp wax dëgg yàlla parce que am na ñoo xam ne moom da nga leen di woo pour ñu jàpp ci bu baax a baax a baax Basirou Ka maa ngi ko ciy woo maa ngi ciy woo Lat Diop bu baax a baax a baax waaw. macha allah am na solo mbokk yi li leen indiloon di leen béggewaat di leen jox seen wàccuwaay bu baax di béggee sama caméraman Badou di nuyu PDG Kalidou Koulibaly borom li ci réew mi TV borom la 5 décembre du yomb de ñu koy souhaité joyeux anniversaire di ko wax happy birthday doomu ndeyu Serigne Fallou Seck borom tap Serigne Touba Xayra di béggewaat sama caméraman Badou bu baax di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan jaajëf.